Andale anu ne demi-finale, premier demi-finale Djily Mbaye fo Doudou Djily Mbaye Doudou Djily Mbaye bu Soumlok ak Doudou na la demi-finale poids léger aja bëgg leen kontaane leen ndeysaan aja sama amateur yu mag yu ndaw yi amatrice yeeg bëgg leen kontaane leen felaan bo xam nga ne felaan waaw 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 Moussa Wade waaw Djily Mbaye mu ngi koy prise say loolu maa ngi koy kontaane moom itam c'est loolu aja Asar sama doom day bëgg naa la kontaane la aja ñoom Misaan ñaa aja Sidaat bëgg naa la kontaane la borom kër yero waaw waaw noonu la demee jaw Djily Mbaye jël tànk ba Djily Mbaye maa fa Doudou cey loolu naa la doon phénomène yéen daa bëri doole cey loolu waaw waaw oh cey loolu naa la Djily Mbaye cey loolu naa la waa suuf seen doom a ngi noonu moom itam waaw waaw dama bëgg ngeen jàpp ci leen jàppale xale yi